sëriñ Bachirou ci Minane Baaxadim da cee def ay analyse yu am solo ci xasida Sindiidi dafa waan suñu borom dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi dafa def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawassul ci ambiyaa yi yëpp lépp bëgg dinaa bi mu càqantal tudd Moussa Ibrahim Moussa Isa ak Xadir ginnaaw bi mu tawassul ci malaayka yëpp andi ci seeni tànn Jibril suma Mikaayil ak Israfil Asraayil saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom daa cee càqantalaat wa bis siddiq wa bil faaruq suma bis bil nuur suma bis sultaan ñeent saxaaba awliyaa yëpp ak xulafaa'ul haamidiin mu tawassul ci ñoom teqantal ci Malik Shaafi'i Abu Hanifa Ahmad def tawassul ci lawhul qalam lawhul mahfuus wa bil Qur'aan mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag li muy ñaan yàlla benn point la mooy na nga ma jot leen sama julli ak sama sunna ci yonent bi bëgg-bëggam lépp weesuwul yàlla ak yonent bi mu ñaanee rek ma def ci daraja yonent bi daraja Jibril daraja Mikaayil daraja ñi ñëpp lam ci ñaan mooy balligh salaati wa tasliimi loolu képp loolu lépp daa ma tax bàyyi xel mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi liñ jëkk a jàng ci xasida googu mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmb ba ñu ko noppee gis jenn la muy ngërëmu yàlla képp la mësa bëgg mënta bëgg dara mësu koo ñor lu dul yàlla mësta sukkandiku ci kenn ku dul yàlla mu tàmbale bi mu demee bay ñaanit day ñaan lu koy dimbali ci loolu muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiin nag muy ubbil bépp bunt boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yiw daa ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin nag ñu sóob ci njërum njub mun na ku jóg di dox la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanté wu ndax accident ngi ci kanam ay pakk yu bari ak i gàllankoor mbaa sax réer moo tax mu teg ci waq fi naa zalal te nga fegal nu ay zalal nag bu ñu ko waxee mooy rëcc yëpp ci la bokk mooy jàdd ak accident ak tarxiis yëpp ci zalal la bokk daal di ne wattul danaa jinne wa seytaana ñun nag jinne ak seytaan la tudd foofu waaye bi mu ñëwee ba ni warut lanaa kulla di saabin wa si xaranin noonu yee mu doon ci ndénkaan bi muy seytaan bànneex bakkan adduna seytaan moom tuuti rek wattul lanaa jinne la wax na nga ko dàq mu dem yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko ndax mënees na ko tàggat mën ko jariñoo ci àdduna ay analyse yu am solo la ci analyse noonu ci xasida Sindiidi googu بترجمال بحل للظروف من علي بفراق القوم سوي الضلال من أذال اللوما